jërë ngeen jëf mbokk internet yi ñuy topp ci Medina TV ci Sénégal waaye ci àdduna wërngal këpp ñu ngi leen di nuyu mbokk yi ziar leen ñaanal leen jàmm bu baax a baax di ko sàkku ci yéen Medina TV di leen jaajëfal ci ànd ngeen ànd ak moom ngir lépp loo xam ne actualité la ci réew mi ak ci bitim réew ngeen mën koo am à temps réel ginnaaw bi ñu leen nuyoon nag mbokk yi comme ni ñu koy defee saa su nekk dañuy ñëw ak yéen ci lépp loo xamante ne actualité la ci réew mi wala ci bitim réew waxtaanee ko sottante ay xalaat waaye nee naa leen du ma ci wet benn yoon ndax saa su nekk rek dama ciy feggoo ki nga xamante ne moom mooy Amina nag bu ñu ko waxee miin ngeen ko bu baax a baax ci Medina TV à travers liggéey bu am solo bi nga xamante ne mi ngi koy amal waaye balaa dara dañ koy bàyyi mu nuyu ki nga xam ne itam tey dalal nañ ko ci plateau bi ngir waxtaan bi gën a neex ki nga xamante ne moom itam bu ñu ko waxee ci wàllu média kenn dootu ko présenté moom itam muy suñu doyen di koo xamante ne macha allah liggéey bu am solo lay def moom itam dina ñëw ñu bokk ak moom plateau bi waxtaanee lépp loo xamante ne actualité la mu xew ci li nga xamante ne rek moom mooy semaine bi damay nuyu Amina bàyyi ko mu nuyoo ak suñu gan su ko defee ñu woyal waxtaan bi Amina ñu ngi lay nuyu amaan mbégte jàkkaarloo ak yow maa la raw di jékki-jékki rek raar waaw gis ma naan jaara dafa tukki wala ay man yooyu yëpp dama ko doon wax mais nag am mbégte dañu ñëwaatee sama wet ñu bokk plateau bi comme ni nga ko waxee rek nee naa ñun dañuy jàng duñu ay daanaan dañu nekk si ba léegi rek dañu nekk di bay waat jàng kon nag yal na yàlla wéral cër yi ñëpp ñu dajawaat ndax yow sama rakk nga bugguma nga may manqué dama bëgg ñuy péerloo maa ngi nuyu bokk internet ci Medina TV yëpp di am mbégte ak contentement comme ni nga koy waxee di jàkkaarloo ci yéen nee naa leen nag actualité moom boo leen ko bëggee rek topp leen Medina TV ñoom jaaraa ngi fi ay law ak caméraman yi nga xamante ni homme de l'ombre yi ñoom bëri seet ak man ñi nga xamante ni sama jëmm bi xeewul bi mais nag tey dañu am plateau spécial daf tey dañu invité ndaanaan Kuli Fadri nee naa comme ni nga ko waxee doo wax milieu média bi nga ci génne ndax nee naa bu ñu téye micro ñu bëri fii ngay gis di leen seetaan téewuñu ko mu nekk nag di bay waaram suñu milieu bi nee naa ko à chaque fois garab bu sukk dëgg du may kenn su ma demee ba nekk animatrice moom la su ma toog dama koy wax ni suma rak sama cousine sama xarit bokk boo gis nag day am xarit moom sama genn wàll la ñu bokkut la mu dugal na ci milieu bi ànd bi yàlla da dara ñaawul mu def lu bëri nag sama carrière lu bëri def na sama carrière te nee naa ba léegi sax daf may redressé day mel ni may doomam dinaa defal nii loolu ku ñàkk ci ñaan moo koy def tey nag ma am mbégte invité ko suñu plateau ñu fas yéene nag waxtaan kaay yi si dëkk bi dafa diis tàng te moom moo borom kaay non kaay dafa tàng ba faaw ñu partagé ko ak moom tey ñun ñaar kese attanuñ ko tey day diis day diis moom naanaan Kuli Fadri la di Fatima fi mu jaar bëri la du ma ko cité mooy animatrice si Média Sénégal nekkoon na aussi Bataaxal TV am na si yu bëri yu mu jaar mais dama koy bàyyi dañu présenté wu nuy mbokk internet yi ndax xam naa ne ku jàkkaarloog moom di nga ni kii kanam gi internet yi miin nañ ko moom mooy suñu doyen fu mu nekk mooy capot bi Fatima nuyu nañ la maa ngi lay fay Amina am contentement bu baax a baax ci tey dalal bi ngeen ma dalal fii seen plateau ci Medina TV fii sama kër la ku ma fi gis du laajte lan moo tax ma ñëw fi ndax fii sama kër la di nuyu kilifa aada yi di nuyu ñi nga xamante ne ñoo nekk ci bërëb yi ñu leen làkk mu di prison yi di nuyu aussi ñi nga xamante ne ñoo nekk ci lalu hôpital yàlla na luñ fa yàlla yëkkati jaara annonce bi neex na ma lool kontaan naa lool dugg si bi neex na ma lool kër gi sa kër la nuyu bi mënul yaatu di nuyu Saliou seen PDG ndax nee naa la moom dafa bëgg partager man bi ma ko xamee yàggul dama yàgg a dégg tur bi mais bi ma commencé miinante ak jëmm ji laa xam ne nit ku bëgg partager nit ku am yéene la ci li nga xamante ne moom la yore donc yéene yi ci am yëpp ak mbébét yëpp yàlla ko ci yàlla dimbali ba tey ji li mu mbébét ci yéen ñëpp yàlla sottal ko vraiment nit ku baax la nit ku oyof tey nag dëkk bi yëngu na game bi yëngu na ndax dëkk bi moom nee naa la chaque jour kaay day wàcc mais kaay yi wàcc nag dafa diis damay daal di rek delloo la kàddu gi jaara nga daal di avancer rek xuus ci sa émission rek ñu fas yéene tàngal dëkk bi tey ndax dëkk bi dafa tàng ayca ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax di la wax ne comme ni nga ko waxee kër gi sa kër la loo fi amul rek ci yow la plateau yi say plateau la saa boo ko sentiré rek incha allah ñëwal toog ñu waxtaanee ko waaye dafa wax léegi lu am solo muy ki nga xamante ne moom mooy PDG ndax kër nu muy doxee rek njiit la day fekk mu jiitu ci te macha allah muy ko ñàkk ki ñaan koo xamante ne macha allah dama naan ñun ñoo gën PDG man faalewu ma sax ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk si télé yu mag yi wala télé privé yi macha allah ndax namuñu dara nag ku ñu xool xam ne macha allah rabbi ñu ngi ci loxo yu baax macha allah te itam moom daal dañ koy ñaanal rek yàlla defal ko jàmm mottali li nga xamante ne moom mooy yéene bi nga xamante ne am na ko ci équipe Medina TV ak ci ñun ñi nga xamante ne ñoo sekk liggéey bi benn yoon ndax nee naa mooy patron bi nga xam ne moom dalay def courage pour nga liggéey moom du la doo tay
moom dala jox courage nga liggéey mu am koo nekk koo xam ne dafa ambitieux day moom day bëgg ngay yéeg day bëgg ngay avancé da lay mettre à l'aise xeebul kenn ndax ñun suñu jëmm yi xeebul yi dafa xeebu mais Saalum xeebul yi pour moom ñun ñooy journaliste yi wala animatrice yi gën a mat day ci dëkk jox ñu cër wala mook yaru vraiment yal na yàlla la fa amiin amiin alors équipe Médina TV ndax Samba moom dañ koy nuyu passage suñu frère la moom la ñuy gën a nekkal si terrain bi sama man ndax ma yàpp law aussi xam macha allah ak yow c'est une famille Médina TV maa Fatou aussi nekk Média Sénégal comme ni ma ko waxee nag nekk suñu sœur moom ndeysaan moom it da ciy bokk mi ngi ci biir mu ngi ci Médina TV mi ngi ci biir dax sama yëf la bay waaram ci biir Médina TV di liggéey nee naa émission yu bëri ay programme yu bëri maa Fatou meen teg si loxo ñu du ñuy def day jékki-jékki rek nañu dem leen xale naa leen surtout man kon ku ñàkk ki ñaan mooy def loolu bu ko neexoon yam si dem wala mu yam si télé dëgg la ndax média bi dafa doy waar comme xam nga mais moom tam dafa yaatal comme ni ma ko waxee rek man su ma demee ba mel nii amaana mënuma dara sax mais su ma demee ba xaw a mel nii ñu ba seetaan jëmmañu jee tax ku dul gërëm nit la ku gërëm yàlla nag comme ni ko waxee doo gërëm nit te nag loolu man fu ma toog dama koy wax su ma xasee mel nii tuuti rek moom la ayca ñu jaajëfal ko bàyyi ñu dagg ko foofu xam naa ne da ngaa gaaw a jooy tem nga tuur ay xéewal ayca Mame Fatou ñu ngi lay jaajëfal di la waxaat dalal ak jàmm comme ni ñu ko waxee dañuy dem plateau bi comme ni nga ko waxee actualité la ñuy waxtaanee waaye ku ne xam ne nag actualité yi nga xamante ne xew na si 2 jours yi daanaka yëngal na dëkk bi bu baax a baax ndax ku ne xam na ne diggante Clara ak Doro Gueye ak ki nga xamante ne moom mooy rek yi sénégalais yi xam nañ ko ginnaaw mariage Clara ak Doro gis nañ li nga xamante ne moom seen popularité ci li nga xamante ne moom mooy réew mi ñu découvrir leen ci yenn chanson yi nga xamante ne ñu ngi leen ci way ba couple boobu dem ñoo xamante ne sénégalais yi bàyyi leen xel bu baax a baax gis nañ tamit récemment takk bi nga xamante ne amaat na mooy bu rek ñu naan takk suuf la du takk suuf coow li bëri waaye mu mel ne démb dafa am loo xamante ne daf cee bees duma ci dem ndax yaakaar naa ne ñun ñëpp ñu ko gisandoo dama lay bàyyi nga ñëw ci li nga xamante ne moom mooy jàngat bi nga xamante ne def nañ ko démb ci li xew ci seen diggante ñoom sax si ST ñu naan dimanche 21 septembre histoire retiendra la gars yi dama xam loolu lañu waaw loolu am na waaye man dama ne ku tëggee ne tama ñu tullee la ñaari bool xam nga lu waral loolu dëkk bi ñu fi am ñaari jabar jeexul xaaju ñu ngi gérer seen foyer seen jëkkër moom manqué li tax ma ne la seen jëkkër moom manqué mooy am na loo xamante ne waroo nangu ku la ci fekk bu dee da ngay woote kilifa nag du ci mbubb kilifa du ci am kilifa nag du ci mbubb bu rafet kilifa du ci liñ lay waxal ci lu baax kilifa du ci am doole kilifa mooy am bàcc sa biir kër ndax man yaakaar naa ne boo demee ba takk jabar ngay jullit nga am droit am 4 jabar donc foofu yow am nga droit takk ku la neex ku la saf ndax yor nga sa teraanga waaye yow nga dem takk nañ ma takk suuf takk ñu ma takk suuf xam nga weñ ngaa nga bañee ca mbanjaxaan nga mooy lan début bi départ day baax tegle day jub yeneen yi fekk si ko ndax man mënuñu ma takk may xale bu jigéen bu ndaw nekk fii ci Sénégal nga jóge beneen dëkk fii ci sous-région bi ñëw Sénégal adopté la nga am fi sa teraanga boo waxee ñu déglu la nga amoon sëy mu tas yàlla weddi ma yaakaar booy amaat sëy jaara danga ko war a fësal sëy dañ koy fësal ñëpp yëg ko tey ku ci tegoon sa bët mën cee teggi sa bët mais mënuñu xëy rek gis sa Instagram nga bind ci marié lan mooy loolu mais Mame Fatou loolu dafa ne dafa bëri léegi ci Sénégal ñi nga xamante ne dañuy fësal seen sëy am na ñoo xam ne dañuy takk suuf am na ñoo xam ne dañuy nëbb seen am ñoo xam ne dinañ sëy ba tas nit ñi doog a xam ne ñi amoon nañ jëkkër waaw loolu nangu naa ko ku ne ak sa choix mais gis nga boo opté exposé sa vie amatoo droit nëbb yenn yi gis nga ñiy nëbbatu mooy sama genre yi nga xamante ne kenn xamu leen bu leen neexee ñu nëbb seen sëy mais yow mënoo exposé chaque jour yaa ngi Snap yaa ngi TikTok yaa ngi Instagram lépp nga fësal ko booy sangu yaa ngi koy fësal booy ndékk yaa ngi koy fësal boo demee hôtel bu luxe yaa ngi vidéo boo demee kër gu luxe yaa ngi vidéo yow nga ne da ngaa am jëkkër ñu takk la nga daal di jël photo yi ne da nga koy garder pour yow foofu vie privée amatu fa boo jëlee sa bopp sàmm ko ci marché bi lañ lay waxaalee kenn du dem fenn di la fa waxaale nañ waxante dëgg yow nga jël sa sëy daal di ñu la takk nga jël vidéo yi codé am na sax ci li ma dégg ñu ne hôtel bañ ko doon defee fële ca sous région ba dañ doon bañ ku dugal kii mais loolu loolu nag yàgg na fii parce que gis nañ même yenn célébrités yi des fois dañuy am événement yoo xamante ne boo ñëwee dañ lay tere nga filmer mais jaarama loolu dama ko contribuer parce que après démb gis nañ vidéo yi ba mu fuité mais tey est-ce que nekkul tamit stratégie boo xam ne peut-être def na ko pour nëbb li nga protéger li nga xamante ne moom mooy mariage am parce que tey mën nga nekk célébrité comme ni nga ko waxee exposer sa vie mais nit ki lu mu siiw ak lu mu exposer am na loo xam ne moo ko moomal boppam aussi. mais jaara sëy dañ koy fësal
mag ñi bu njëkk ba Sénégal ñun mag wax li ma xam sëy da nga koy fësal jaar da nga koy siiwal ñëpp xam ne kii am na jëkkër ma nga Amy Niang mag bu ma am jëkkër da kenn xam ko mais siiwal weesu am na su ma amul mais moom toog na plateau Sénégalais yëpp di ko seetaan mu ne am naa jëkkër takk nañ ma meilleur gâteau moo ma takk am naa jëkkër seulement que nag li nga xamante ne comme li nga wax moom mooy confirmer takk boobu gisuñu ko jaara plateau Saint-Valentin bu seen télé doon def laa gis mu daal di remercier meilleur gâteau dugg sinabam wane fa ay fleur ak bague en diamant ba tey taxawul ci télé bi ne am naa jëkkër mais ku changé dafa changé ay statut yi mu doon def peut-être si ay page Facebook dindi de célibataire à marié jaara man d'accord naa foofu xam nga lan laa d'accord nëbb bi muy nëbb ak codé bi mu codé nga toog 1 an après nga daal di jël seen photo ak seen vidéo ngeen di ko jël di ko publier nii naa la seen jëkkër moom matul ki ñu jiite njiitu réew mi ñaata soxna la am ñaar est-ce que dégg nga fa coow déedéet fii ñaata célébrité ñoo fi yor ñaar ñetti ñeenti jabar est-ce que dégg nga fa coow est-ce que dégg nga fa baltàkk sagar xëy nii nañ waxante surtout boo ko mënee boo xamante ne bu subaa yaa ngi sol costume affiché wu ak kii bu subaa yaa ngi sol grand bu dem fële gis nga am na góor ñi naan yam na yenn góor ñi ci ma ko sañ wax ñoom ñoo tas seen kër parce que yow munoo démb ñu ngi dégg benn influenceuse di wax naan waa góor ñi mën nañ nax ku ne mën nañ nax nii mën nañ nax kee gis nga ñoom bu dëkk bi tàkkee am nañ ci part de responsabilité live kat yi dinañ fa ñëw foofu lañ fay tax sa baaraam fa part de responsabilité gis nga waaw comme kilifa di ngay wax waaw ko gis ci benn page Facebook am kuy wax loolu mu ne xale bu góor bi mooy responsable xale bu góor moo cër jabaram di leen manipuler xam nga am na koo xam ne nee na moom manipulation wu jigéen ñi parce que moom moo motul te ñu jigéen ñi nangu ko man am ñëw du ma ko nangu man ñem man lii du ma ko nangu ci li ngay mais ku ñu manipuler yow la neex xam nga lu tax ku ñu manipuler yow la neex ña nga xamante ne dañuy daw dépense wala ñuy mottali wala ñuy jaay jën taluñu deesante gis nga xale jigéen nañu waxante dëgg fu ñu sëgg am na dara xeex bi du ko góor en personne de la ca ginnaaw la ñuy xeex ku ci nekk sa intérêt day xeex wax ñu nekk bi xaalis loolu la ñuy xeex xam nga sénégalais ñi ngi yaakaar ne jëkkër jee tax ñuy xeex jëkkër jee tax sénégalais xale jigéen yi ngay sëyal duñ la bëgg bëgguñu ci yow tarafatal ay sa teraanga la ñuy bëgg nañ ko wax te mais nag ñëpp jigéen bu nekk nag boo sañoon da ngay am vie bu stable da ngay dawal ci oto yi da ngay nekk ci kër gu rafet jaara amee am jëkkër du ñëppay am doom ñii dañuy am lii ñii am duñu am lii ñëpp duñu am loolu lépp comprendre nga mais actuellement xaalis moo yàq Sénégal léegi maa ngi la dégg nga ne ñàkk fayda weesuwul ci ñu takk la nga koy nëbb mais tey xam nga góor ñi dañoo bëri pexe yaa ngi koy wax léegi tey góor mën na jël jigéen am aawoom xëy na tamit bëggul différent ak aawoom soit ndax wax na ko ne ko takk naa wala takkuma pour protéger sëyam tamit mu sacrifier la yow ne la bul wax dara yow tamit nga nangu ko comme li nga wax léegi léegi man jaara man dinaa dem leen laa mënul comprendre fay ay millions pour vidéo loolu benn la bankal sa baaraam maa ngi ñëw ma daal di fay hôtel bu siiw daal di wax sama nit ñi nga xamante ne séq naa ko ñoom ñu ñëw ma daal di fay hôtel fay lépp li nga xamante ne war naa koo mën a fay te takk boobu du ma ko fësal loolu lan nga ko mën a tuddee jaara man vidéo yi fi mu génnee pour man safewul mais vidéo yi dafa génn au bon moment ku ci nekk am sa ASC mais safewul li tax bon moment mooy ñëpp ñu bëri daanaka démb bi mbiri amee loxo dafa dar gémmiñ parce que gis nga bi sëy bi amee léegi amuñu woon benn preuve comme ni nga koy waxee musuñu woon gis kat yi ak Doro ñu nekk ensemble musuñu woon am photo mariage musuñu woon am dara mais démb avant photo yi di am dafa am lu ci jiitu gis nañ ki nga xamante ne moom mooy Clara daal di affiché wu 17h wax ne ko Doro daf ko doon takkaat mu mel ne tamit soulevé na beneen point boo xam ne sénégalais sax bàyyiwuñ ci woon xel mooy ginnaaw kon sëy bi nga xamante ne ñu ngi ko doon laam-laamee bi mu amee kon divorce amoon na ci diggante Clara ak Doro dañuy ñëw foofu ba pare man xam nga lu tax man gëmuma woon ne divorce am na dañoo yàgg di feete seen mariage ñaata yoon dafa Clara sol robe mariée invité nit ñi woo leen ñu ñëw yàggul dara anniversaire am def na fi waaye gis nga man du ma wax fii bàyyi fee gis nga nit dangay mat xam nga lan laay tuddee mat dangay toog yedd sa bopp parce que Sénégal boo amee 1000 francs weccet ñu yaakaar ci ko ci yow duñ la wax dëgg te ñun ñëpp am ay ASC dama gis ay ASC seen ASC ñoo nar a tas seen sëy ñoo leen di jaxase xam nga ñan laa tuddee ASC yi seytaane yi apprenti jéegi ak coxeuru sayma daalu jéeg jotuma démb tàng na jër non jaara Amina daalu jéeg jotuma ankay daalu jéeg jot na la bu la daalu jéeg jotul woon sa kër ngay toog bu la robb jéeg jot na la ankay sa kër ngay toog yow sa làmmiñ boobu nga yor di ci wax ci nga yaakaar sa greffage
ci ngay dem ci salon yi doo fay dara ci ngay wax ci lu baax ñu lay may ci nga am sa et cetera boo ci toogee télé plateau di wax looloo tax ba tey faaleetoo plateau boo toogee say géer ngay njëkk a baax sax nit da ngay diñ am sa fula am sa personnalité man milieu bi yàgg naa ci mais musul toog ne ma maa la may li wala maa la defal li xam nga lu tax damaa rëy te ku ma wax dama lay wax te man du ma waxal kenn yàlla ngi lay nuyu te gis ma yàlla am na loo xamante ne Sénégal nee naa la ba mu yàqoo mooy ba influenceur ñëwee tax na xale yi léegi ku ci nekk yaa ngi bëgg yor sa appartement tax na xale yi ku ci nekk yaa ngi bëgg yor iPhone 16 tax na xale yi ku ci nekk yaa ngi bëgg yor raw xeer indien xeer 600 000 400 000 te yow sa papa fa mu dëkk bu xëyee suba ndekki sax amu ko ma la añ bu tawee day taa nga ñëw Nord Foire bi yor appartement xam dañu jàngal xale yi loo xamante ne jàngal leen bii boo xamante ne Sénégal tey ji waxuma la Macky Sall waxuma la Diomaye waxuma la Sonko jikko yi la président yi mënul defar te jikko moo yor réew France ngay dem Chine pourtant ñoom ñoo créé TikTok ba est-ce que di nga leen ci gis ñan nga ciy gis lu utile rek lañ ciy def lu utile rek lañ ciy def amul njëriñ Sénégal ngay gis nga am problème daal di xuloog jaaral daal di dem allo dem woo live kat ba fay ko am ña nga laay woo ne ko damaa xuloog Mame Fatou live-val ko mu daal di génn du ma la fay sax am na ñoo xam ne sax doo leen fay connexion rek nga leen di jëndal ndax ñoom bu ñu xëyee duñ wax jàmm suba ba ngoon ji dañuy wax ba guddi ñu dem tëdd te duñ wax jàmm daamuñu ci dara en plus dañ lay takkaat waaw mais war nañ la mën a takkaat déjà yow sëy nga ba am ay doom ndax lim def démb yëpp sax jaroon na ko ni am say doom dara gënul sax manqué yow nga yor say doom instant bu ne nga fay dem man jeeg du ma dee jëti jaara man sama place jeeg du ma fa dee jëti ndax yow xale bi tey jii dund nga ak sa jëkkër at yoo xamante ne xale bi bu yoroon fas di ko làbbali di daw sax mënu ko dund ak moom quoi qu'on puisse dire tey jëkkëram am na fu mu ko teg am na lu mu def ci moom ku ko xool démb ba muy génn ci série xool ko tey nga xam ne changement am na de mu teg la ci kër jox la dépense jox la oto lan mooy jigéen kañu takk jigéen la yow jigéen nga ku nekk sa aawa bopp nga bu ñu tëjee kër gi tëj néeg bi tëj kaw lal bi ngeen ñaar ngeen des fa ku ci nekk sa aawa bopp nga ci kaw lal bi nañ waxante dëgg ñii dañoo yëpp sénégalais waxuñu leen dëgg ku ci nekk wut ASC wut foo far Sénégal ASC yi ku ci nekk wut foo far démb mën nañ ne sax nag li am lépp ginnaaw ndogalu yàlla itam am na loo xamante ne mën nañ ne ñoom ñoo ko waral parce que tey bu fekkente ne koo xam ne dafa am wujju tey jii comme niñ ko waxee jëkkëram tasoon na jëkkëram takkaan na ko tey déjà ambiance ba ak li fa am lépp rek mënoon naa ñàkk ci mag moo xam ne xëy na jaru ko woon pour man sama gis-gis personnel laa wax jaru ko woon beneen bi mooy nga woo comme ñi nga wax ñi nga xamante ne ñoom ñoo lay waxal mu ñëw tey wax ba wax lu mu warta wax ba wax lu mu warta wax boobu poussé kii nga xamante ne amaana lam doon nëbb bëgguloon ko gis mu daal di koy génnee nga am ci lu la naqari ndax yaakaar naa ne bi photo ya génnee moom bokk na ci njëkk a supprimer ay vidéo wam moom mi nga xamante ne moom mooy jabaru waa ji waaye xarit ba tamit lépp la mu dugaloon ci cinéma nga def koo bàkk xaritam tamit lépp dindi na ko non xam nga jaara lan mooy problème bi man damaa yaakaar ne yenn yi bëri xaalis la te romb nga loo mën a faj xam nga lu tax romb nga hôpital yi nit amuñu ordonnance romb nga jàkkay defoo ci lu baax ndax man mënumaa comprendre yow chaque 6 mois nga dem ci tailleur yu mag yi ñoo war a robb nga def sa greffage daal di def sa rouge def sa maquillage ñëw toog shooting ne dangay mariage aat man loolu mënuma ko comprendre xale bu jigéen bee moom li ma la wax moo ci ne gis nga première dóor day dal sama mariage damaa siiw ci dëkk bi am nu ma mel ci dëkk bi dama koy siiwal ba mu mel ni bu ma la ko waxati te xale la même man ma war a mel xale ñi ñaa ngi daw sama ginnaaw waaw mais waxuma loolu sax mais xale nga en plus xale la mun na am ku ne ci réew mi mun na am ku ne nañu waxante dëgg joo nga mën a mel na ni mu war a mel ku ne bëgg na ko fi yow nga sam premier mariage ay coow am na ci da nga nangu lii da nga def lii da nga def laa nga daal di jug remonté wu tas ci sëy boobu defaraat sa vie ñëwaat ci télé yi ñëwaat ci série am fuñ lay dégg ñu yaakaar ne lépp lu ne ngay def nga dugg ci takk boo xamante ne tey jii dangaa fekk nit ka ak jëkkëram nga fekk leen ñuy jugo ko daanu ba nga ne tànjax dañ faa dugg li mu def démb moom man pour man safewul man bokk ma avis ak sénégalais ku nekk ak ni ngay xoolee mais man bokk ma avis ak sénégalais ni ñu utee ASC ut fii foofar mais xam nga nag buñ la dóoree da ngay fayu xëy na itam nag Ami Niang tey lu ci nekk boo ko xoolee ci sa bopp tey bu fekkoon man la ñu takk sama wujju xaritam takk ko tamit ba pare nekk ci di vanté wu ci snap bi que ne siiwal nañ ko fësal nañ ko à la fin nag nit mu nekk nit nga yow itam mën nga frustré wu daal nag mer li nga doon nëbb nga génnee ko waroon na génn photo vidéo yi mais si takk nañ la nga ni man lañ choisir nga may tànnal pour sa ASC naan leeru man lañ gën a choisir man lañ takk mais yow lañ takk mais yow tasoon nga ndakete mais tas bi ci boppam sax tas bi nga xamante ne peut-être
sénégalais yi bàyyiwuñ ko woon xel wala yëguñu ko woon ndax tas boobu luñ mën a confirmer la parce que man ci anniversaire bu mujj bi yaa ngi koy wax léegi gis naa ay photo yoo xamante ne ñoom ñaar ñoo ci ànd waa jaa ngi foofu di ko sukkal di wax déggoo li ma wax jaare ca début ba dama ne la am na góor yoo xamante ne ci ñu ma ko sañoo wax pas ñëpp nag ndax ñëpp a ngi fi di modéré man dama ne Sénégal fii boo fi jëlee ay exemple doo réer fii gis nañ fi mariage bu ne le cas de Sadio Mané takk na jabar ndax gis nga ko jabaram di affiché wu. xale bu sànq. xale bu ndaw. ni wax dëgg. te kooku nag moo war a mën a di def li parce que xale la. waxuma la xale la de waaye jëkkëram la mu yor. affiché di photo wu. waaye jëkkëram la mu yor. mais Sadio Mané sama jëkkër rek jar na affiché wu ci réew mi nag. jar na affiché wu ci réew mi. yu simple. suñu taxawee ci côté influenceurs yi mu mel ne ginnaaw mbir mi tamit gis nga kenn ku ci nekk génn di wax dégg nañ ci ay version Dora Clara la bëgg moom lay affiché ci ay téléphone waaw ñii far fii ñii far laa ci sëy boo xamante ne xëy na buñ si neutroon tamit mën na bañ a egg tey fi nga xamante ne fa la egg. ñoo yokk ampleur bi parce que ñii dañ def seen ASC ñii far fii ñii far fee dégg si na toj na foo dugg kii faral la kii faral la fee donc ñoom ñoo yokk kaa bi nee naa bu far bi bu bëree karaw rek ñoom ñoom lafañ gis nga lafañ ja borom mbaam lay faral xam nga lu tax lafañ borom mbaam lay faral ñoom ñooy sëy caane yi nga nekk Europe nag bu dëkk bi tàqee ñoom ñoo ko taal ba pare ña nga fële ndax ñoom xam nañ ne Sénégal duñ fi dëgg seen tànk ci yenn influenceurs yi mooy li ma la wax rek bu dëkk bi tàqee ñoom ñoo ko taal ba pare ña nga feneen nee ma lu tax ñu koy taal ñooy seytaane yi ñoom ñooy xambakat yi ñoom ñooy jaxasekat yi nañ waxante dëgg gis nga am na loo xamante ni dañ ciy dut baaraamu tuuma ndax man bañu ma ku ma saaga ci commentaire bañu ma ku ma wax n'importe quoi ndax man bañ naa ko ba sama defee vidéo du ma sax lire commentaire ndax tontonte bi laay bañ ak dàggasante bi mais am na loo xamante ni yow yaa ko war a bañal sa bopp muy live kat yi am na ci live kat boo xamante ne damay cité noo directement mu di Adamo démb live bi mu def déglu naa ko tempéré wul kooku xam nga lan lay xaar ku ko woo ne ko fay naa la temps wala fay naa la lii tey mu live la tey xëy na génn daal di changer version kii moo tooñ kii moo def li kii moo def laa maa tëye réew mi tëye woo dara yow boo tëye woon réew mi yenn cas du la échappé nee na yor na mariage photo mariage yi bokk na ci ñi ko njëkk ko yor moom tëyewul làmmiñam day seen te loolu muy def business la gagnant la TikTokam yooyu da koy rapporter YouTubeam yooyu da koy rapporter moom bu yoroon au début photo yi dugal na ko bu yàgg wala mu wax ci wala mu ut kum ko envoyé ku jege tey ji aaw ba wala keneen ñun xam nañ ni game bi di demee xam nañ ñoom ni ñuy dundee ñu nga Europe dañuy tëdd di nelaw ba yenn heure yi ñu jug taal seen live ñoom suñu sañoon chaque jour saytaane yàlla ci yàlla xeeb doole di xew Sénégal day am problème boo ko defee ñu taal seen ay live di wax pare ko ñoom ñëpp a yem ba ci ñeneen ñi nga xamante ne aussi ñi ngi leen di déglu sénégalais dañuy xas nit ba pare di ko saaga loolu xam nga benn la tey Sénégal kan moo fi gën a populaire ci waykat yi Wally Seck chaque jour ñu saaga côté moom la ñuy seetaan tey live kat yi ñoom ñoo ëpp ay abonné te ñoom la ñuy seetaan bu subaa nga di ku naan man du ma seetaan diw du ma seetaan saagakat bi du ma seetaan li ankay dañ koy seetaan ñoom ñoo ko may doole Sénégal ko ñu ñëpp a live ci saa si ñëpp a live affiché photo jàmbur daal di wax daal di lii gis nga am na loo xamante ne yaa koy bañal sa bopp tey gis nga nit dangay mat kilifa situation bi nag waa ji moom ci la ñuy xamee ndax mat na wala matul ndax lii moom ñaaw na ba fa ñaaw yam affiché woo kii grand mbubb affiché woo kii lii ñu la mayewaat nga lii joxewaat nga waru ga takkat nga seen kilifa ya xale bu amee daraja kenn du ko wax dara amiya xale bu amee daraja kenn du ko wax dara boobu de dangaa melul ne yenn waajur yi rek mais am na ay jur yoo xamante ne lañu nekk léegi sama doomay diw dangay gis mère bu la naan man daje naa ak benn mère mu naan ma xamoo sama doomay diw sama doomay influenceur diw man ko xaw ma diw moom ma ne ma pourtant moom mu ngi ci TikTok yi foofu dugg man ko xaw ma ko pour wan la ne am na yenn parents yu immature yoo xamante ne seen doom yi la ñuy tiitaroo pour ñoom seen doom yi tey ils sont quelqu'un dans ce pays te duñu dara liggéeyuñu fi dara defuñu fi dara gis nga métier influenceur bañ koy wax Europe ñooñu mën nañ ko ndax dañ koo teg ci yoon même sax mais fii Sénégal Afrique sax am na yenn yoo xam am na yenn pays africains yoo xam ne macha allah seen influenceurs yi ñu ngi def lu baax di wax lu baax man li ma naan par rapport ak ñun fi ñu man li ma naan man su ma yeewoo rusuma wax lenn mooy duma seetaan télé Sénégal parce que xam nga lu tax la ngay dem seetaan télé bee moo am télé bee gaaruwaale moo fa am clash kii moo fa am clash kii moo fa am man loolu jëmaluma fenn su ma xëyee ba dugg Facebook dugg si yenn site internet yi lire information dugg sama YouTube xool li Médina TV dugal wala leneen ak leneen génn naa maa ngi ci ñetti H24 ak journal France 24 man duma seetaan télé Sénégal
parce que du la apporter dara gaaral waale bee fi bëri tey da gis benn waykat yi léegi dégg nga leen ñu amati benn thème bu ñuy way ku ci nekk yaa ngi xam ne Sénégal lan moo fi am jaara sama noonu la am ñaa sama noonu la ñu riime ko muy way ñoom tey ji ñi leen ëmb ñoo leen di yàqal te xamuñu ko yow man dinaa toog ak sama jëkkër galéré ak moom def ak moom des années mu defar ma daal di ma bëgg teg ma foo xamante ne tegu fa kenn ci ñun lu ñu gis boobu ndax dëkkuñu seen kër yi xamuñu li ñuy vivre mais nag li ñu gis dañu mën a wax li ñu mën a juger aussi wujj c'est pas la première fois wujj di am Sénégal mais fi ñu aj baar bi dafa yéeg lii dafa ëpp musu fi am mais yéen ngeen seen jëkkër bët ki dee mboo njaay la fi am tooxi doona jeexagul ngeen nekk fii di affiché wu ku ne di aw côté bee ku ne di aw côté bee ku ci nekk yaa ngi anniversaire à la fin sax mu mel ne internaute yi sax même réaction la ñu am parce que dañoo jàpp ne que dañoo ridicule am na ñu ne est-ce que sax dañuy dugalaat seen jëkkër indi ko problème ba yoon woo waat ko da koy gis si commentaire am nañu bind loolu yooyu mën na si am parce que ñu ngi ciy tudd ay jamono ñu ngi ciy gis tudd ay yeneen ak yeneen ñu ngi ciy gis tudd ay kër maa ngi koy gis si commentaire am nañu ne ñii dañuy dugalaat seen jëkkër ndax seen jëkkër yi nekk ci loxo yoon pare wuñu ci loolu ñu defati lii bay def nag ay bien ay jamaa ay oto ay kër est-ce que duñu dugalaat seen jëkkër sax ba yoon woo waat Sénégal bëri na ay milliardaires Sénégal bëri na ay borom teraanga Sénégal bëri na ñi ñoo xamante ne ñu bëri valeur lañ man du ñu feeñ am na ñoo xamante ne bu ñu bëggoon anniversaire mën nañ louer hôtel lëmm toog di ci anniversaire te du leen wàññi dara jeexul taxul la ñu yor mu jeex wala mu xaaj wala ñu yëg ko wala ñu yëgal ko seen bopp bëri nga bu deful dara rek mooy yëngatu bu def dara yëngatuwul de mën naa fi cité ñu bëri boo leen gisee at ba at la cas de soxna Momy Kébé ndeysaan soxna Momy Kébé at ba at lay génn daal di màggal ba màggal lay génn daal di def ay berneem daal di jaamu yàlla da ngay dégg turam rek mais doo xam kan la man bi ma ko dalee gis ba léegi dama ko naw am na ci ñoo xamante ne boo limee tey jii doo juum tey ki ñu jiite ñaari jabar la mais des dames de classe des dames de valeur nit ñoo xamante ne da nga leen di gis xam ne ñii ñu bëri valeur lañ ñii ñu instruite lañ gis nga nit jàng baax na ci loo gis doomu aadama ndax boo xëyee rek def sa bopp yow man dama war a tekki à tout prix man dama war a dëkk ci kër yu baax à tout prix yow loolu rek ngay doxee mais doo bëri valeur man li ma gis ci réew mi gisatuma valeur gisatuma dignité gisatuma noblesse gisatuma tey ji deret bu diis gisatuma dara xale yi dañu am appartement à tout prix nañ am iPhone 6 nañ tekki à tout prix da nga leen di gis ci Snap bi chaque jour ñi ngi am li ñuy yàq ñi ngi anniversaire ñi ngi naan influenceur lañ am na ci xale yoo xamante ne nag man supporté wu ma leen man su ma leen gisee sama xol day tàng li ma ci metti nag parce que ay xale yoo xamante ne heure bi ña nga waroon leen fekk université ñuy jàng am xam-xam sàkku ji xam-xam non bari na ay influenceur lañ mooy kaaw ñetti xale yi keroog gi doon xuloo fii di teesante ñooñu man supporté wu ma leen Sénégal nag nekk fi influenceur dafa yomb de te kaay Sénégal fii te kaay Saliou kaay wax la dara Saliou mii di liggéey nii li muy def am importance yor ci ay nit ñoo xamante ne dañu yóbbu seen kër lu mu la jox nga yóbbu sa kër yow lu mu la jox nga yóbbu sa kër tey du am publicité influenceur yooyu la ñuy woo tey ñoom ñoo yor publicité moo tax chaque jour ñu nekk ci mattante ak xuloo pour lan pour seen compte yéeg xam nga Sénégalais dañu leen desee comprendre gis nga seen xuloo yooyu dañ koy créer parce que bëgguñu ku leen fàtte ñooy créer seen bopp buzz sàmm mën na seede li ma lay wax tey da nga leen di jël ku nekk da ngay créer sa bopp buzz da nga leen di jël émission sax ñu ne la laaj ma ci lii dugal la waaw dañuy créer ay coow sax pour jëkkati seen bopp biir pour créer seen compte tey gis naa fi benn xeesalkat mu dajale xale jigéen nga xamante ne nee na ñoo dàqateen ci Sénégal di leen fay xaas bu dul jeex te mënoon na fekk benn sàmba tey mu daal di ko jël émission bi buy commencé mu jël bande annonce am Saliou commencé ko du ko def de day jël influenceurs yooyu ndax seen TikTok dox na seen Snap dox na ñu jël leen ne moo leen di jox ay teint ak ay diw moo tax man la Sénégal liñ fi war a defar tey buñ ko doon wax ci émission bi suba ci heure bi duñu pare du jeex parce que jikko yi ñoom ñoo yàqu ay magum jëmm dañ ko tal rek ñi nga xamante ne dañu feebar ne ci kaw hôpital yi taluñu rivaliser saluñu sa robe mariée yow chaque 6 mois nga sol sa robe mariée chaque 6 mois nga maquillage chaque 6 mois nga nekk ci yeneen moom dañ ko daawul dégg ci dara waaye wujju nag wujje du ñëpp ko attan de ana classe ana personnalité mais wujje dafa diis de am na ñoo xam ne moom wujju lañ mun attanuñu turu wujju mais ñu bëri nag nee nañ nag karma dafa existé ndax ñu bëri jàpp nañ ne xëy na loo def nit tam à la fin yow it mën nañ la ko def non mais loolu moom gëwuma ko xam nga lu tax karma existé wul nit ki mu bëgg rek lay sëyal yàgg naa dégg rumeur boobu nit ki mu bëgg lay sëyal nit ki mu bëgg lay nekkal mais maa yàgg gis waa ji affiché jabaram Snap daal di prouver ne benn la yor
muy ndaw si loolu moom yàgg na ko prouver beneen jéeg nag bu ñàkk fayda ba ñu fase la ba topp ca waaja di daw ak di leneen loolu yow la jaar mais lenn daal laa lay wax moom na def ni mu defoon muy patak organisé waaye léegi kuy xewle tuur nga dem ku xewle ngénte nga dem mus buy ngénte nga dem golo buy ngénte nga dem yow dañ la xamoon ci patt ak organisé dafa sa patt boobu néew ma dem xew baaxul ndax Sénégal fii boo fi nekkee di nga am ay nit ñoo xamante ne munoo leen gàntal mais yow anniversaire bu organisé woo artistes yi gis nga am na yenn yoo xamante ne bu yàggee da ngay ridicule te ridicule moo ko jàpp weer bi ñaata yoon la fi affiché wu daan na ko def am na ci xew boo xamante ne gis nga ko fii bërki déem boo njaay mu dem moom dafa mujjee ridicule à la fin parce que yooyu yëpp day duwee ci psychologiquement day sénégalais dañ naan kii daanañu ko gis mais léegi ngénte mu dem mais boo xasee am wujju mais tey jii boo xasee am wujju mais le fait que tey wujju bi nekk célébrité aussi di génn tout le temps moom it day bëgg a wane boppam wujje daal moom du yëfi nit nag dëgg wujje moom du yëfi nit dalay fekk nga tranquille wujje mën na def loo nit lu ne de mën na sa dof loo nit jaara gis nga àdduna da ngay nekk force tranquille xam nga lu tax ngay nekk force tranquille da ngay def patt ak organisé xam nga lu tax ngay def force tranquille def patt ak organisé mooy moom bi muy génn ci série bi xale bi di génn ci série moom mi ngi génn ci série ci série la ko ñëpp ràññeewee kon moom nekkul célébrité avant waa ji di ko takk ah waaw célébrité la woon ci série lañ ko xamee mi ngi ni yor maison de production di produire ay série dama lijjanti sama njaboot lijjanti sama bopp lijjanti la ma bëgg ak lay seral sama xol ma ne ca gis nga nit dafa diis kenn du ko yanu man xam nga lan laay def man nooy stress laay dund ndax su ma wàccoon fii léegi di ñibbi sama Wally Seck laay taal wala sama Sidi Diop laay vox di ko déglu ba egg sama kër man dund ma nit dund ma aucune personne mais yow nga bëgg jël nit yanu ko nit dafa diis déjà nañu xam te dëgg xale bi lan la ko ëppalee xale bi nee leen ma lii la ko xale bi ëppalee ba mën ko déj jëti lan la xale bi am lu mu amul nan la xale bi mel lu mu melul xale bi daa mën a lekk ci waaju moom lu mu lekkul ci waaju en tout cas tey daal xale bi defaat nañu vidéo mu def si la ba ñu ko mënoon sa jëkkër benn jéegu la xale bi fi mu ne nii yaramam dafa tàng mayewu dara gisaat nañu si bi xale bi daal fi mu nekk nii mais nag am na ñu ne ay conséquences ndax mënu cee am de ginnaaw nag li fi jot a jaar lépp waa ji nag bu fekkee kee dafa tasaat ndax mënut a yàqal dara xale bi comme xale bi aussi li mu def nii ñee yàgg nañ am na ñu naan dañoo am ay communauté des biens yooyu yëpp côté yoon ndax itam amul lu mën a yàqal waa ji moom a jaaxal de mais kee moom ndegam fase woon nañ ko ba takkaat ko démb moom nekkatul benn moom buy defaat moom na def nii rek non fase mënul yombee noonu ci ñoom ñaar de sëñu benn at sëñu ñaar mais en tout cas daal sëñu ñetti at man ressource sûre man ci li ma jot mooy tas mosu ci am problème nag amoon na parce que problème bi li ko indi mooy xale bu jigéen mais du ma d'accord ak yow parce que soo nee tas musu si am te démb géwélam toog ne dañ ko ñaani woon Kër Massar sa kër nday ak sa kër baay fa la demoon ñaani fa lañ la mayewaatee démb kon am na loo xam ne kenn waxu ko parce que géwélam moo ko confirmé ci sinabam démb jaara ne ko carrément Kër Massar laa jóge ca takk ba dañoo maye ba pare ma ne naa ñëw fii xool si la waa léegi loolu bu dee nag tas am na moom ba mu ñëwaat moom buy photo waar rek nañu may bii bii moom mënatu ko na def bii déedéet boobu day changement moom day am bu dee jaara bii lay def de jaara yow jaara est-ce que tey ji sa xel nangu na tey ñu lay takkaat gisuñu fa xanaa kër gi ñu lay maye muy sa kër papa ak sa kër yaay yow di nga fa taxawaalu wala nga ne fa moom de appartement am la toog waa léegi mais am na ay hôtesse et tout nangu waa hôtesse yi am na mooy waral man la ñoom ñu koy wuy ji sax bu yàggee ñoom dinañ sonn xam nga lu tax munoo weer bu nekk nga woote ñu ñëw dagg hôtesse mais hôtesse yoo xam ne dañ lay dagg jox la nga sol nga lekk ba suur naan ba mandi booy dem ñu yëkkati xaalis jox la xam nga ne nag xew anniversaire boobu nag kuñ ci woo man de heure buñ ma woowee ma dem da ngay dem ñu jox la nga sol jox la nga lekk jox la nga naan booy dem ñu yëkkati xaalis jox la buñ la woowee nga ñëw buñ la woowul nga ñëw waa léegi nangul naa la ko mais jaara xam nga man waxu géwél yi dama ci dul focus parce que maa ngi ñoo ma yam lu tax maa dañoo bëgg junni ak lu nii na dee suñ teel loo ñu jox bu ñu xëyee suba teel toggee ko ceebu jën moo tax man seen ay wax du ma ci focus man seen wax du ma ci focus kon daal li ma joxe dégg mooy tas amul problème amoon na mais tas amul kon lépp daal polémique kii la rek amoon na ay suuf waaw kon lii nag kon nag xale bu jigéen bi kon nag est-ce que nag fi mu nekk kon stade bi day démarrer rek te live kat yi li ñuy wax lañ yoruñu dara buñ ko yoroon génne nañ ko bu yàgg live kat yi xam nga ne exclusivité yooyu première photo mariage Doro ak Kati ku ko yoroon génnee nga ko bu yàgg génnee nga ko lu yàgg jaara loolu sànq maa ngi ciy ñëw maa ngi ciy wax waaye li ma mën a wax mooy ba wax ko mooy seen jëkkër moom moo war a xam ne moom mooy maître du jeu gis nga ay jigéen boo leen yoree da nga leen di yamale gis nga waajooju comme nopp ci réew mi nga nangu comme ñaan si sa doom nga may ko bu bëggoon ñeenti jabar benn tàkkusaan dañ koy may ñeenti jabar takkadoo ko kenn du xool ndax amoon na benn kenn du xool amoon na ñaar ndax réew mi kaay ma jox la moo fi gën a yomb kaay ma may la
te Doro ku mu fëgg sa kër nga may ko. waaw nañu waxante dëgg. donc man ay jigéen duma leen yor seen ndékki yor seen añ yor seen reen ñu bëgg ma dof loo nekk ci réseaux sociaux yi di wuñu sama sutura. bu tayee kii photo wu fii kii vidéo fii kii sinap fii. en tout cas daal il est temps ñoom ñu xool nu ñuy régler seen situation bi seen biir ba mu yem seen biir ñu mën a nekk si jàmm ñoom moom itam ku góor ki mu mën a nekk si jàmm ndax coow li bëri na trop. wujje bu ne am na fi sëy bu ne am na fi ci Sénégal. waaye bu déggoo gars yi nee nañ le mariage le plus court du Sénégal takk la 18h 21h sëy bi tas. kookal la. est-ce que tas am na. gars yi de loolu lañ wax du samay wax de. tas moom mënul am. tas moom amul. nee nañ daal mooy mariage bi gën a gàtt ci Sénégal. ayca nañ bàyyi wànneen mu dem ak i bëtam. au fur du temps su yeneen information amaatee dañ ci ñëwaat ak yéen ndax saa su nekk lépp loo xamante ne nee naa leen da ngeen koy bëgg a xam dañ leen koy toppal ñëw indil leen ko tegal leen ko ci table ji waaye buñ ci jógee itam dinañ wax ci leen loo xam ne man de Ami Niang lii est-ce que duma bàyyi nga ñëw ci rek ay man Mbaye Kouthia mi fu mu jëm ak ñun Mbaye de démb gis nañ ko mu def vidéo tamal li ma si jaaxal mooy Mbaye ba muy def vidéo bi tal ta sax wax normal dafa yàkkamti ba da doon àppaat ndax yàkkam ñoom naan maa ko yor maa yor information joxe information métti na ak am exclusivité dafa neex nag yor loo xam ne kenn xamu ko ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ñaan suñu frère la doy na waar de moo kii daal doon appart di def nii wax na ko de nee na am na benn fecckat bu ngam de fecckat international kay daa rëccile sax ba daal di sax wax ay goromoo xam nga yooyu lay def nii may wax ak yéen koñ ba fees na dell ba roñ na ay bagage doy na waar te nag amaana peut-être ki ñu ko foog ñun boog kenn yéenewu ko ndax sëykat la jàmbaar la te da doon sëy rek te yàlla tax ndax day am diggante yoo xamante ne boo ci gisee nit xamal ne kii jaamu yàlla moo ko ci bàyyi muy góor comme muy jigéen. xanaa Mbaye nag sañul nag di joxe fausse information. loolu xanaa Mbaye sañu ko. doy na waar de naa vidéo mu insisté wa. te même moom sax moom mi nga xamante ne moom mooy concerné bi sax bi mu defee vidéo maa ngi gis ci commentaire yi gars yi di ko encouragé di partager ak moom douleur bi mu mel ne daal nekk na loo xamante ne moom bu nekkee lu am la kenn bëgg ko parce que couple boobu moom sénégalais yi ñoo leen bëggoon wax dëgg yàlla di leen ñaanal ñu nekk ci jàmm aussi saa su nekk maam loo ciy sànni man ay waxi Mbaye Kouthia daf ma doy ndax koo xamante ne amoo crédibilité man say wax dama ci focus xam nga tax amoo crédibilité yow lambar TV ngay wax de lambar TV mooy lan koo xamante ne amoo crédibilité amul crédibilité ma ne la amul crédibilité mooy day tâtonner ay waxam ay wax danga koy teg fu leer Ami Niang compte YouTube yomb na man sama téléphone bi compte YouTube la su ma neexoon xëy taal sama live li ñuy def man mën naa ko dàquñu ma ko gënuñu ma ñaaw làmmiñ gënuñu ma saf làmmiñ gënuñu ma xam li ñuy wax Mbaye li ma la wax fu leer laa ko teg Mbaye du wax ka nga xamante ne moom lañ ko ji yàgg na ko fi dóor yàgg na ko fi toroxal gis nga nit gis nga fulla ak fayda boo ko amee yaa ko may sa bopp dem na fi soirée artiste bu mag bu jigéen ñu dóor ko fa dóor yu metti wàcc ko seen gis nga man su may nawloo wala may wax ci nit tudd di wax ci moom damay tudd koo xamante ne buñ ko waxee ma ne kii c'est une référence ndax keroog am na ay journalistes bañ demee ci benn xew xale bu jigéen takk ba ñu xeexee ñoom dóor ko papaam ba mu wàññeekoo gisoo fa benn presse bu taxawaal dama ne gis nga góom danga koy faj man buñ ma dóoree fenn dootoo ma fa séen mbirum tas nag bu dee kooku la moom dafa war di lijjanti li nga xamante ne moom mooy ay problème am parce que moom mënul problème bu ñëw mu soobu ci ñin ci bat nit dangay toog nga lijjanti sa sëy nga sëy ko ci jàmm ak salaam mais mënoo yor di koy poobar soos bu ne nga dem ci dafa war a lijjanti boppam defaraat boppam magum jëmm la mu yeddaat boppam parce que sëy boo xamante ne ba nga ci nekkee ba léegi nit ñi dañ laa naw loola comme li nga wax ànd boo gis bu ko nit ñi jàppee rek am na luñ cay xool te dañ koo nawoon ndax sëy bi ni mu demee li mu dégg yëpp mu toog gën a jàpp ñëpp naw ko ci man ma naw ko ci mais nit dangay am toll foo xamante ne dangay am personnalité nga toog sa kër man sama kër gee bu melee ne baraak saa yu ma xëyee damay fëgg lal eau de javel ba mu set ma toog ca dew ma kër kenn kër gu am clim man dew ma fa di fa xaaraan jamono ji moo toll foofu da ngay toog nga yem mais yow chaque jour ak kañ lay gisal chaque jour ak ka ngay fréquenté chaque jour ak fa nga jëm non artiste la je suis d'accord artiste la fecckat la def na fi lu ne loolu kenn du ko bañal ndaanaan la def na fi lu ne mais dafa war a xoolaat boppam soos yëpp mi ngi ci nit dangay toog nga yedd sa bopp nga am nawle lan mooy nawle bari na fi artiste yoo xamante ne ñi ngi woon ci fecc kenn du leen dégg ci dara le cas de Oumou Sow day dem États-Unis ñëw nañ waxante dëgg day dem États-Unis ñëw liggéey tabax këram nekk femme de l'ombre nañ waxante dëgg am na ñoo xamante ne ñi ngi fii tey
Oumou Sow ban coow nga koy gis mu daal di ci ne fàng buñ nee dëju jàmbur nga jooy caa jooyo bañ séddale ci miraas bi nañ dem ci leneen waaye non fii ñëpp ay ndaanaan lañ siiw di jàmm waaw mais nangu naa loolu bari na ñu fi siiw man Ndeye Ndiaye Bandaya mi ngi fi artiste rek dañ ko seen ci foo xamante ne woowuñu ko fa Awa Bandaya ainsi de suite man noonu waaw mais am na loo xamante ne danga koy bañal sa bopp mais kuy xeex luwe la kuy xuloo àbb la nit danga koy bañal sa bopp non mais dafa bëri lu fiy xew ñu ko ciy dégg te nit dangay am fulla am personnalité xëy na sa nit bu seq ngeen yenn yi bu amee coow ñu dégg la ci loolu kenn bañu ko mais tu es dans toutes les sauces bu dee mi ngi ci sëy bi ba tey yàlla ko ci yàlla dimbali ndax ñëpp ko naw ci loolu mais bu fekkee nag wax dëgg neex yàlla problème am na yàlla na leen yàlla jubboole bu fekkee mbay li muy wax dëgg la tamit ndax man dama naan dëgg la ndax man loo xamante ne néew ma ci duut sama baaraam du ma ne dëgg la bu fekkee loolu lu am la ñu koy ñaanal leen mu delluwaat parce que jàmbaaru sëykat la te bi mu toogee di sëy ba léegi jugul ku ñu naw loola ku ñu respecté la ci loolu parce que sëy yombul te jigéen moom dangay am foo wéeru jigéen sëy mooy armam mooy gàllankoor gis nañ ko yëpp si réseaux sociaux yi du suñu ay wax nag waxu mbay la ci loolu balaa ñuy tëj suñu dernier point dinañ wax ci li nga xamante ni itam ba tey duñ ko bàyyi ci moom la ñuy des ba tey gis nañ ci décès Aziz Dabala bi am na loo xam ne waxoon na ko parce que bi décès bi amee coow li bëri woon na ñu soupçonné ci ki nga xamante ne moom mooy xaritu Aziz muy Nabou Leye fecckat la ñoom ñoo bokk benn milieu yaakaar naa ne gisoon nañ taxawaayu Ndeye Gueye ci bi mbir yi amee biñ ko laajee mu ne ci Nabou Leye sax nanguwul woon wax ne que décès Aziz moom ma fi indi damaa bëgg ki rey Aziz na feeñ taluma Nabou Leye genre noonu la waxee woon Sénégalais yi àndoon ak moom parce que xëy na boobu Nabou bokk na ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk suspect ñi nga xamante ne jàppoon nañ ne ñoom ñoo boom Aziz donc gis nañ nag démb dafa mat beneen réaction bu bees boo xam ne am na ci ginnaaw bi ñu ko fekkee ci soirée Viviane am ay kàddu ñu sekk ak moom waxtaan mu xam le ne Nabou Leye rakkam la defal na ko lu nekk defal na ko teraanga demoon na ko seeti waxtaan nañ waaye xelam dal na ndax Nabou Leye am na kàddu yu mu ko dénk te kàddu yu ko Nabou Leye dénk dal na xelam yaakaar na ne Nabou Leye léegi mu génn mu mel ne dafa def ñaari version yoo xamante ne yu différent la waral nag sénégalais yi moom critiqué nañ ko bu baax a baax ndax jàpp nañ ne que naafeq la te dafa war Aziz commentaire négatif yi gis naa ko trop sax si vidéo si vidéo yi ku nekk yaa ngi jox sa opinion di wax ni la neexee mais na mu nekk lu doy waar parce que version yi moom moo wute xaw ma noonu mu demee noonu mais vidéo boobu moom gis naa si commentaire négatif ku nekk di bind ni la neexee waaw doy na waar daal maam xam nga mooy sànq li ma la doon wax rek nit koo xamante ne soos bu ne yaa nga ca la nga waxoon lundi buñ la dégloo mardi doo ko wax mercredi doo ko wax xam nga loolu lu koy indi lu ne nga ne ca yow bëggoo kii mer bëggoo kee mer saa yoo waxee yaa ngi defaraat say kàddu mooy li ma la wax rek gis nga nit trop de communication moo baaxul yow problème bu am ñu ne kaay leen ñu dem seeti diw mu wax ci moo baaxul dëkk boo ci nekkee say nawle dangay xool li say nawle di def baa fi ñu teg seen tànk nga def ko man de yu baax yi laay roy waaye yu bon yi duma ko roy yu baax yi rek laay roy am na loo xamante ne nag mënu ko ñàkk bañ a dal parce que foofu bu ne mi ngi ca wax ju ne ma nga ca moo tax gis nañ commentaire yi ñu ngi koy lenché ñu ngi wax gis nañ décès bi ñëpp ñu ngi ko apprécié woon parce que acte yu rafet yi mu def acte de noblesse yi mu defoon ak wax yi nga xamante ne wax na ko di ko gërëm di ko waxal lu baax parce que gis nañ taxawaay bu rafet bi nga xamante ne amoon na ko donc peut-être yoon la sax mu seeti ki nga xamante ne dañ ko tëyee parce que kooku tey ji yoon waxagul moom moo des dañ ko tëyee rek pour enquête pour besoin de l'enquête mais tey ji bu fekkoon am na beneen taxawaay wala tey ji communication néew na donc ay waxam du waroo mooy li ma la wax trop de communication moom moo baaxul fuñ la fekk yaa ngi wax fuñ la fekk yaa ngi def tey yaa ngi fee yaa ngi fële yaa ngi seen bii yaa ngi ànd ak ñii yaa ngi xulóog fii yaa ngi teesante fii ak yeneen coow bu nekk yaa ngi ci jaara nañ waxante dëgg nañ leen yónni suñu xel tuuti des fois nit dangay xool li jaadu nga di ko doxal keroog laa seeti ba temps yee la fi am histoire ak artiste boobu nga xamante ne ci loxoom la jaar tey ji mën nañ ne lu mu am moom moo tax mu am ko muy Ouzin Keita ñu am fi coow gis nañ leen fan yi ñoom ñooy ànd H24 donc pour wax la man nii daal man mënuma yàgg ci seen ay wax parce que man mënuma comprendre seen ànd tey ñu laay vante saagante bu subaa ñooy ànd ñooy nekk ba every day every time ñooy ànd ñooy nekk yenn heure
donc man ñii daal man seen milieu showbiz daal milieu showbiz ay nitu showbiz lañ ay nitu milieu lañ daal tey jii lu ñu wax mën nañ ci génnaat donc ñoom ay nitu milieu lañ daal nitu milieu nag danga koy bàyyi ak milieu ak commentaire yi nag ndax TikTok beneen monde la gars yi ñu yor seen ay commentaire yi négatif waaw ñu bàyyiwuñ dara mu jàpp non moom ñu rafet si njortu rek xëy na itam bu mu demee seeti Nabou nee na gisante na ak moom waxtaan na ak moom xëy na itam Nabou wax na ko lu dal xelam loo xam ne xëy na tax na mu changé li nga xamante ne moom la xalaatoon am beneen gis-gis boo xamante ne am na ko mais wax ji est-ce que jaroon na wax mu koy wax waaw tey foofu laa waxee kon bu doon man la mun naa dem seeti ko sax ba ñëw te di wax parce que dafa nekk loo xamante ne dossier bi diis mu nekk si loxoy yoon seeti wu ma même bu ma demee sax dëgg la mën na ko seeti mais même bu ma demee seet ko sax damay yi duñ ko yëg naa ko xam li ma xam toog jàpp mooy trop de communication ba pare presse en ligne bi dañ lay buux xam nga liñ naan tey jii man li tax du ma bëgg di communiquer du ma bëgg di wax yii la parce que soo waxee Sénégal dafa naqaree waxal après dañuy naan moom ma nga ca biir moo leen di xas ankay dama leen di xas fu ma toll dama leen di xas parce que li ma gis xamuma ko xam nga lu tax xamuma ko liggéey bu salte bi ci nekk parce que xam nga loolu kadit na c'était pas une information ak foofu soit ko indi man duma dara indee ci loolu laay wax relation mag Viviane relation mag ki ko yëkkati moom la waroon wax mais loolu amu fa woon yoon mooy toujours presse en ligne bi dañ lay laaj ay question piège yoo xamante ne yow boo ci duggee après yow la sénégalais di solo beneen mbubb am na loo xamante ne passé na gis naa fi site internet yoo xamante ne ba Aziz Dabala deewee ba léegi mu am 40 jours ci biir suuf saa yu ñu xëyee Aziz dese Aziz bi la ñuy wax bu dese Aziz bi jeexee moom xam naa ne dootuñu liggéey dootuñu am beneen information boo xamante ne tey ji mën nañ ci wax mën nañ passer à autre chose tey élection yaa ngi fi trop de choses à dire sax chaque jour Sénégal bi boo xëyee am nga loo war a wax tey presse en ligne bi doo leen gis ñu am benn tey dëkk boo xamante ne mënoon nañ xëy ñoom ñëpp dem Touba buñ fa rendi woon nit nag ñoom ñëpp buñ xëyee Touba la ñuy ndekkee mais comme que mbënd bee fa nekk intéressé wu leen seen yoon nekku ci ñoom saa yu ñu xëyee li tax ñuy liggéey mooy yàlla seytaane xeeb doole kaa rek la ñuy liggéey ci kaa rek la ñuy topp buzz rek la ñuy topp moo tax man la Sénégal dafa naqaree waxee te saa boo waxee dañ lay sikkal li may wax xam ngeen ko donc ñu yàgg nañ ci ñoom ci milieu bi mais da ngay gis sax nit ñi ñu lay sous-estimer ñu lay ñàkkalee fayda yéen site internet yi loolu la ñuy wax te pourtant liggéey rek ak i site internet am nag liggéey kase la site internet bu mel ne Medina TV ñu da information yu leer sur waaw noo koy waxee ni ma koy waxee saa su nekk rek information à temps réel mais maam loolu moom soo toogul woon wax loolu beneen waxtaan la dinañ ci gën a xóotal presse ñëw di leen minimiser di leen kii te bëruñu la bonoo leen mais ak i presse am bu dee presse boo xam ne fuñ la woowulee nga dem fa luñ la boolewul yaa ngi fa luñ la yëgalul yaa ngi fa mais dinañ la yàgg def loo xamante ne duñ la ko def mais boo nekkee ci presse xam yaay kan xam gëdd bi nga xamante ne li ngay liggéey loolu lay joxe xam fi nga war a dem ak fi nga warta dem yaakaar naa ne parce que li jaara di bañ Fatima bañu ko Ami bañu ko Saliou bañu ko xam nga luy waral loolu da ngay dem nañ fii ci benn appelu xale bu jigéen mu woote appelam mais ni mu doon toroxalee presse man ama fa 20 minutes man dama ñëw ñu may ma samay image ma delluwaat dem feneen xam nga lu tax parce que man bëgguma ko ma ñàkkal fayda jàpp presse sam leen ne kenn du dugg man gënoo ma ndey gënoo ma bàyyi la ngay organiser da nga ne tey jii diine la da nga ne yow diine ngay woote diine amu fa muuru amu fa sol lu baax amu fa ña fa nekk dañoo paccal seen ay weer gis nga am na loo xamante ne Sénégal dañuy foowee diine gi tey installé nañ loo xamante ne ci dëkk bi dindi ko fi dootul jafe tey da ngay xool ñu ne guddi yonente bi du toll ni moom ab programme nga gis ku langal greffage am tatoué ay weenam tatouage am di génn mu yee ci ngomam naan cakam loolu tamit est-ce que tey ji Alaaji Maalik ba muy woote ci diine ji tey looloo taxoon mu woote ci loolu moo am kër diine yëpp gis nga ñoom ñi nga xamante ne ñoo ngànk diine gi te seen maam ba ko fi nañ xam ne seen maam waru ñoo mujjee puso bi ñu réer seen loxo am na yoo xamante ne war nañ ko fa interdire tey lang sa bâche dañuy gis ku dem Touba ba ñibbisi du dem jumaa ja du dem jumaa amaana kër ga mu doon sa waxtu julli du jot ba mu jàpp julli am na ci influenceuse boo xamante ne ay commentaire luñ ko wax yow ban heure ngay am temps wu tey ji julli amul temps wu julli maquillage H24 première attaque 10e attaque 15e attaque te man buñ doon sol sax lu baax lu am valeur du ma naqari mais ay conteneuru mbalit nga dajale ko te sénégalais ñooy jël golo jeey ko mu maquillage yu ne ko doyul boo posé ongle toj fi golo go xëy na ku mu romb dóor la pes wallaay nañ waxante dëgg gis nga ñi di ci diine gi ak ñi nga xamante ne kër yéen kilifa diine doo ko fa gis ñi nga xamante ne moom seen maam moo woote loolu doo ko fa gis la kaare ci waawoon bërki dee mboo ñaay ba ma fa demee kër gi ma dalal ñooñu seen maam moom mbir mi mais gisoo fa lu dul yàlla nee na seen ay doom su meeku
di jox jaam ñi ay berne mais da ngay fekk koo xamante ne day tànt yor këram xale bu jigéen buy ut far dajalee ñi influenceur yi ci réew mi influenceur yëpp ca kër ga def sa ay xef def maquillage loolu yoon la ba pare nag di tendance santé ci biir di fa tendance santé ci biir bâche ba fi ñu war a waxee yàlla nee na fa la ñuy nekk di tendance santé ku wax jox sa morom mbaa ku bëgg a wax sa morom ñuy jokkalante ay wax man déglu topp naa benn gàmmu récemment benn kër du ma tudd tur di tooñ kenn parce que coow li jeex na dégguma fa yàlla nee na dégguma fa Alaaji Maalik nee na dégguma fa ñaan leen dégguma fa def leen durus yi seen kurus yor leen ko wala wér yi baax na ci def leen wér yi def leen ñaan bii lii boo leen ko defee mucc lii ñaanal leen ci seen njaboot amu fa taluñu ko xam nga lan moo fa amoon utukaayu fan utukaayu personnalité lekk ba suur naan ba mandi pose xef paccal say ween ñawal la tunique sa ween yëpp di feeñ boo demee ñu nopp la fa ngay sinap di jaay loolu de laa fa gis loolu nag moo xew ci réew mi boo waxee ñu ne da nga ñaan wala amoo ci am na yenn am yi su ma ko naree am yàlla bu ma ko borom bi may wala moom xaalisam am na droit def si lu ko am na droit moom xaalisam kenn bañu ko bu woote woon tey fii xumbaay ba fajar am ñu fa def yaram yi neen kenn du ko wax mais diine di mu mubboo moo naqari nit ñi mais maam am na kilifa diine man moo xamante ne fii la woon si appel bi kooku këram xees bi tudd. mais loolu noonu loolooy ful la xees boo ñëwee mën nga xees bi dugg sama kër si appel bi mais su demee bañ jógee ci gàmm gi sax yaa ngi koy wax léegi dem ba ñu jógee ci gàmm gi ñi nga xamante ne peut-être comme ni nga ko waxee ñoo war a toog ci écran yi naan yàlla nee na yonent bi nee la ndax bu njëkk ba boo gisee ay ñoom oustaz Sall je pense ki neen oustaz ak oustaz Ousmane bu doon firi gént feene RTS am na loo xam ne boo ko bëggoon xam sa diine da ngay bàyyi ba heure yooyu jot nga ñëw toog yor sa kayeeg bi lu ñu wax nga noté mais su demee ba loolu ñun mënatuñ ko am si ñi nga xamante ne ñoom ñooy toog ci télé bi di def li nga xamante ne moom mooy yenn saa yenn xam kii jàngat yi si diine dem ba ay imam di dàggasante astafirullah plutôt ay oustaz di dàggasante ak ay jigéen ñoo xamante ne peut-être dañoo waxante ay kàddu si comportement yi nga xamante ne moom moo amoon ci waawoon tamit bu réew mi dafay jaxasoo bu demee ba tollu fii dama yaakaar télé boobu borom télé bi du ko seetaan wala directeur programme bi am na faiblesse oustaz bi ndax mënuma comprendre oustaz boo xamante ne mënoo ko déglu ba dégg yàlla nee na yonent bi nee na mënoo toog ba déglu mu wax la loolu xam nga lan lay wax tout le temps mi ngi dàggasante biir gàmm gi la toog ne may nañ ma teenee sa teraanga la yaa ko moom ne lees ak jàmm tabax ko mu yegg ak jàmm sa wërsëg la fekk ngeen ko ndax ku ci nekk sa nit boo soxlaa mu ñëw taxaw waxal la lu baax amoo fayam boo amee leneen du dul kii sax danga ko koy jox mais man damaa mënul comprendre oustaz mu war a wax yàlla nee na yonent bi nee na tey mu toog di dàggasante nga ba ko ci lool te keneen bu ko defee ñu mise à pied ko benn oustaz moom nga doon déglu mu lay wan sangu janaaba di la wax yàlla nee na di wax ba ñu sangee néew nan lañ koy defee tey di la wax ay liimaa yu baax mu di Iran Ndao bu noppee wax la tey ji ndaw yi rafle oustaz boo xamante ne mën nañ ci gis seen bopp mooy Sénégal li ma lay wax dafa yàqu te jikko yee yàqu diine ji nag li may wax mooy ñi nga xamante ne seen maam moom moo fi liggéey tey ji ñoom ñu desee puso bi wala ñu nangu puso bi dee seen loxo tey Touba nañ waxante dëgg sëñ Touba li mu liggéey na fi loo xamante ne bu wootee mu fees dell donc yenn duñ ko nangu ci seen daje maam yi la am Touba moo am fee la am fee moo am appel yi taalibe nga dangay manifester loolu kenn bañu ko am def ko mais nag am na loo xamante ne noonu ngay manifester bi naa ànd ak muuru waaye yow nan ngay demee ci màggal guddi yonent bi dem génne def sa greffage def sa rosa def sa make up yor sa chingom di dajji am na journaliste bu ci wax coow li bari ci ñu koy xas ni koy ne ni mu ko waxee la rek mais li mu wax man dama ci ànd ak moom à 100% na ñoo xamante ne ay arriviste lañ alal na la mag tamit nag am na ñoo xam ne de moom ku leen wax 4 heures bu 5 heures ñu génn tontu la de non nañu tontu ba ñu am na ñoo xam ne daal ku leen wax 4 heures ma ñëwaat saaliwul taal caméra yi parce que dafa am koo xamante ne tolloogul ak moom gabari rek man am na loo xamante ne boo ma ko waxee nga yor gémmiñ ma yor gémmiñ bi yeboo ñu réglé jee ko feneen sax mais damay tontu en tout cas de gars yi nee nañu jamono ji bureau de vote yëpp moo gagné de ndax moom moo gagné de doy nañu waar li mu wax léegi rek laay rejoindre ñu jeexal mooy bëgguñu lu baax bëgguñu koy wax lu baax bëgguñu koy def lu baax Sénégal daal sénégalais kenn mënu leen juger parce que tey li ñu war a critiquer war ko xeex ñoom loolu la ñuy dooleel te yow boo ko jéemee xeex ñu xeexaale la donc mieux vaut que ñu bàyyi leen ak jaara boo fi ba jaaraa baax wala Fatima moo baax xanaa Fatima bu deewee la koy dégg wallaay fii ndaanaan yi fi dee yëpp dañoo baax chaque jour ñu jooy leen waxal leen seen yu baax
fi mu toll nii la cas de fecckat bi nga xamante ne ndeysaan ñu ngi koy ñaanal yàlla oyofal suuf ci kawam. gis nañ fi jiñ nañ ko lu ne waxal nañ ko fi lu ne mais bi mu gaañoo gis nañ ñu demee. mooy Sénégal fii balaa nga fi baax rek da nga war a génn àdduna boo génnee àdduna rek da nga baax. buñ la tegee ci jaag rek moom baax nga mais booy dund ñii moom xamuñu say valeur. fii homme de valeur yi fi nekk ñu war leen sargal pour xale yi roy ci dafa bëri. tey télé yi dafa manqué tey ñu wane éducation wane meilleur élève yi Sénégal fii da ngay laajal benn xale woo ko ne ko kan mooy meilleur élève du Sénégal xamu ko mais boo ko nee léegi ku way sa way boobu gulu wala la way bi ba mu jeex mu wayal la way bi ba mu jeex tàkk looloo fi xew donc wallaay xam nga ñu jaa bi ñu bàyyi rek di duuf ci nag bi yëpp xaju ci cin bi ma dee loola kàddu gi rek ayca mi ngi noonu Mame Fatou comme ni mu ko waxee vraiment plaisir bu mag a mag la ñu am partagé ak yow plateau bi di nag am lu ñu metti ci yéex bi nga xamante ne wax dëgg yàlla yéex nañ ko def ndax yow macha allah nekk ñu mel ne yow day am solo loolu waxuma la sax li nga xamante ne da nga koy développé mais xam-xam bi nga xamante ne bu ñu toogee ak yow dañ ko ciy jëlee vraiment kontaan nañ bu baax a baax di la ñaanal jàmm di la remercier waat ci dalal bi nga xamante ne dalal nañ la ko fi tey waaye di la ñaanal yàlla bu baax a baax li nga bëgg si métier bi nga xamante ne yaa ngi koy entreprendre suñu borom defal la ko nga dem bañ lay dégg ci télé yi gën a mag ci àdduna wërngal këpp vraiment kontaan nañ bu baax a baax Ami ña ngi yow itam kontaan ci yow nee naa la yow ba nga ñëwee ba tey dangaa yokk cere dolli ñeex macha allah maa ngi lay jaajëfal di la ñaanal jàmm di wax ne fi nga teg sa tànk foofu la incha allah ensemble rek ñu dem au sommet Médina TV rek daal di yegg fi nga xamante ne macha allah mooy ci kaw a kaw ñu bàyyi leen rek yéen ñaar nga daal di tàggoo Fatima Amina tamit daal di tàggoo ñu yëkkati jotaay bi ba beneen yoon incha allah nee naa moom mooy sama animatrice Diarra dama baax na ñàkk ci ñaan di wax waaye yow gis nañu sa liggéey ak kii bi ciy am xol de da ngay demee xol damay yéene da nekk bu baax dafa mënoon naa la fekk si Médina TV mu ñaaw daf milieu bi comme ni ñu koy waxee showbiz la kenn xol yi ñoo xat comme ni ñu koy waxee tali yi xatu la liggéey mënoon naa ñëw Médina TV nga def ma neneen kon day metti comprendre mais loolu ñëw wàcce sa bopp suufee sa bopp yaatal des fois dañuy def dara sax ne ma demal kon yow it yàlla na baat bi wér yow it ñu lay dégg fu sore kon noonu sax lay demee Fatima moom comme ni ma ko waxee xam nga sa mbokk boo toogee moom doo mun wax si moom mais mbokk bu nekk day am xaritoo loolu soo waxee dañ naan li ngeen bokk la moom dama koy ñaanal du fa la wér gi yaram bokk lépp am lu kawe njortam parce que nee naa moom su ma demee bay toog amaana mënu ma dara xaw ma dara waaye bu ma demee bay toog nit ñi dama ràññee dama xam gannaaw yàlla moom la fu ma toog dama koy wax ndax ñàkkul ki ñaan wala mu bon man du ma nekk animatrice si àdduna xalaatuma ko sax waaye boobu ba léegi ñoo ma poussé ñoo ma wax demal milieu bi kenn moomu ko kon Fatima yow da nga baax nekk ci ñaan li la Diarra wax rek yàlla nga am lu kawe sa yokk man nag ma nee naa ko dootu fi gëj mukk fii kay du fi gëj dootu fi gëj sama kër la waaw léegi mën nañu def sax chaque semaine mu ñëw ñëw pourquoi pas mi ngi noonu day moom dafa am beneen cafka liñ naan xam nga togg ak cube boo ci mën a def xorom bu ci amul du neex waaye moom xorom ci cin la macha allah ci nee naa leen man Fatima sax man tey damaa waar nee naa damay bañ ñu live ñu de kenn duñu woo mais dañuy live ay compte TikTok ngeen yor te dañ leen di seetaan ko leen live leen te def bee toll foofu waaw loolu dem na moom ku la wax lu la tere ndékki nga wax ko lu la tere añ rek ngeen bokk xaarandoo reer li muy def nii di ko wax ku yàgg ci milieu bi rek ndeysaan ndaanaan la macha allah jamono info réew mi la ñi may seetaan xam nañ li may wax am na ndaanaan yu bëri yoo xamante ne ñoom ak moom ñoo nekkoon di liggéey maam yaa ma sabaat wér amiin loolu rek laa lay ñaanal ndax sama rakk la sama xarit la waaw yow sama mag nga sama lépp nga xam ne ci xol bi laa la def li ngay wax yëpp da nga baax rek ndax li ñu mënoon la ci bañ a fekk nit defal na lu raw lii nit te bu toogee du ko wax yow ñoom foo toog yaa ngi koy wax seen ànd bi nag yàlla na sax parce que milieu bi bëri na tendance bëri na wax mais li ma gis fii neex na ma lool parce que ànd laa fi gis jàmmoo laa fi gis mais loolu yëpp ci seen jiit la ndax moom moo yemale bu yemalee rek lépp day daal di nickel di ko ñaanal moom tam li mu bëgg fii ci Médina TV bi yàlla may ko ko di nuyu Samba parce que damay jigéen bu ma leen fekkee ci milieu bi di filmer dañuy mer Samba danaan ma téyel sa téléphone Saliou nag day xuloog man ne ma téye bul filmer bu ñu paree jox la ndax man gis nga Diarra man lu ma waay di may rek dama naan am naa ko bu bàgget beeg bu bees bee fi yam mais nit ngor rek nga may ji ba tax na mën ak mbaax nit bu la ko lebalee rek Saliou loolu la ma won ba tax na wan na ma loo xamante ne ci àdduna min def mënul wax ba ma ba ko dama koy ñaanal rek tey mu am bés mu ñëw am ci taxawaay bu am solo boo xamante ne war naa ko ci taxawee ndax moom nit ku baax la nit koo xamante ne la dafa gën ndax man beneen média laa ne bu nekk fii ci biir Médina muy média Sénégal ñoom aussi ma leen di nuyu de passage ndax te ma yàgg ak ñoom te lu ma mën yàlla ak yonent bi xam ne ne ñoom participer nañ ci lu baree bari lu nuy DG bi buri ak ñëpp ak équipe beeg ñëpp di leen nuyu bu baax
a baax mais nag di joxe rendez-vous prochainement fii ci Médina TV ñu daal di yëngalaat daal di waxaat ay bal jeex na comme que Sénégal looloo fi am xam nga duo la woon mais léegi trio lay doon te dañuy yëngal dëkk bi bañ a yëngal rek ko cof rek tey dañu lancement yow xam nga ne ñaari teint noir yi suñu toogee nii jamaa blanc bi nekk si digg bi ñu seey ko kan moo leen di téye si réew mi dañ la koy àbbu tuuti rek ah waaw ñu xamoon tuuti plateau après ñu joxaat ko ndax dina nangu loolu dañuy gën a wax dañuy gën a wax révélation yi day gën a ñëw dañuy gën a wax ayca maam li wax xam na ko de dañuy gën a ñëw révélation yi day gën a ñëw maam dañuy gën a wax waaw nuyu Samb nuyu ñëpp nuyu Law sama càmmiñ aussi di nuyu ñëpp di nuyu Samb di nuyu Law di nuyu ñëpp internet yi nag di leen wax ngeen abonné ngeen partagé parce que doo lay jël ndox mais seen abonné ak seen partage ak seen commentaire parce que émission bi aussi ñun rek suñu ay xel doyul commentaire yi ci ngeen di mën a defee seen ay suggestion di ñu wax li ñu war a yokk li ñu wàññi li leen naqari ak li nga xamante ne tey jii war nañ ko ci yokk ak yeneen ak yeneen parce que ay ndaw yu toog lañ rek tey jii di wax li nga xamante ne moom moo xew ci internet bi mënul ñàkk critique nag parce que lu baax ak am critique donc abonné bi nga xamante ne yéen a ñu koy abonné loolu mooy suñu doole pour ko defee Médina TV seen chaîne la gis nañ programme bu am rek dañ leen koy dégtal en direct en temps réel comme ni ko Diarra di waxee rek di leen jox rendez-vous très prochainement inchallah sur Médina TV Diarra bi suñu ay wax nag lépp luñ fi wax rek dañ ko gis ci réseaux sociaux ci internet bi mooy li gën a fës ci internet bi tooguñu fi di wax kenn bu ko nekki wala di fal fii wala di fal fee lii nga xamante ne internet yi dañ ko commenté ñu gis ko ci réseaux sociaux yi loolu lañ fi teg loolu lañ teg ci table ji rek pour waxtaan ko ak ñoom waxtaan ci waaw loolu la te rek leen ñëwaat ci biir semaine bi ndax kaa yi jeexagul day commencé leen jox rendez-vous rek mercredi wala vendredi rek ñu ñëwaat defaat plateau bu sax incha allah rabbi mbokk mi ngi noonu mbokk yi jaajëfal leen bu baax a baax waaye nee naa leen comme ni mu ko waxee bu ñu jekkee ba mën a jàkkaarloo ak yéen ngeen ñuy gis ñuy belli macha allah day am ñoo xamante ne ñoom ñooy nekk si ginnaaw muy équipe technique Médina TV yëpp ñu leen di jaajëfal bu baax a baax di nuyu Massamba comme ni mu ko waxee nuyu Baye Zal nuyu Law nuyu équipe bi yëpp di ñaan yàlla Médina TV yàlla leen yàlla defal jàmm yàlla dëgëral leen kattanal leen musal leen ci seytaane ak lépp loo xamante ne dafay lor di wax mbokk yi ne kon d'ici là wooy leen di topp Médina TV ci programme yi partager abonné ak liker leneen loo xam ne amaat nañ ko ci information ñu ñëw ci ak yéen ci num gën a yaatoo jërë ngeen jëf. Oui sama ndey